bismillahi rahmaani rahim. daanul te jóg doomu nay ndax dundu geey li ko laaj. yoon wee lëndëm bari ay galgal ci pakkaki doj. daanul te jóg doomu ndey ndax dundu geey li ko laaj. yoon wee lëndëm bari ay galgal ci pakkaki doj. bul tàyyi bul xàddineel ñokket taxaw faxasu donkaat sa mbaam mi te wëy gor day dëgër ba ni këcc. tey jii lañuy xam sa jom sak farlu ndax danga roy tànneef ya yegg ba toog seen yoon ya lee ñu ca daj. ñee faatu nañ ñele réer ñee jën ya wann na leen ñee yor metit wu du dog ni ngéej a am lu ko faj. ñee gumba nañ ñele lu ñee nangi faawa di wéy ndem yow sa ruu gaa ngi nii bul raay njugub wala mbéj. naam mbir mi metti na ndax doon taaba ci mbir ak lakk ñëw ne ko fuux sam xel du ñàkk mu lëj. ñeewante nañ yi la ndaw suñ xol yi tooy na ci lool waaye dogal nangu rekk kii àjji rekk a fi aj. yow daa nga dimbale nit daa génne ay azaka jaayoo lu bon lekkuloo riba doxoo ci lu lëj. kon siggil ta xool ma ci bët jullit nga gor nga di gar nangul dogal bi te muñ mënoon na nekk sa dëj. siggil ta xool ma ci bët jullit nga gor nga di gar nangul dogal bi te muñ mënoon na nekk sa dëj. yaa koy liggéeyaat bu leer taf-taf nga am lu ko ful jubbantikul dëgëral làmbaat ko léegi nga daj. ndax lee mu dik ubbiku doon yokku teg daraja ndax lee mu doon sippiku bàkkaar di koor aki aj. buur nang ko ful muy sarax bu nangu wotte ko mbég raafal lëgét ba bu gaaw bam set ci xol yi ne wecc. góor ak jigéen gone mag noo ngi leen di massawu waay nan sante buur sunu ruu ndax dun gi lépp ci xaj. ak lakkakum wala yam fu mu yàq def fa lu gën muñ leen a muñ waa okaas bi nattu yàlla na fi gëj. bul tàyyi bul xàddineel ñokket taxaw faxasu donkaat sa mbaam mi te wëy góor day dëgër ba ni këcc. donkaat sa mbaam mi te wëy góor day dëgër ba ni këcc. di courage dina baax incha allah. allahumma salli ala sayyidina Muhammad.